Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Voix du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun di jéggalu si gëj a def vidéo gi dañoo toppoon temps yi master class yi et tout ça moom moo taxoon ñu gëj a def vidéo et ñuy profité di leen baalu àq si weeru màggal bu sell bi di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla lépp lu ngeen ñaan si màggal bi yàlla lépp lu ñu ñaan si màggal bi yàlla nangul ñu ko incha allah ñoo ni ñaanal màggalu jàmm aussi. donc tey dañuy ñëw ñu indi leen nan lañu defee ay code QR si avec Adobe InDesign nan lañu defee ay code QR comme ça ngeen mën ko insérer seen ay carte seen ay flyer seen lépp lu leen neex quoi waaw de façon professionnelle ko xam ne day scanner rek muy jot seen information ay code QR yi dafa am des différentes formes de code QR am yoo xam ne boo ko scanner day yóbbu si benn site am boo xam ne boo ko scanner da lay indi ay information personnelle vous allez voir ça après inchallah donc on va enlever ça pour voir. Donc, pour créer des codes QR sur InDesign, c'est simple. Et aussi, code yi mën ko enregistrer et nga importer ko sur Illustrator ou n'importe quel autre logiciel pour nga mën ko continuer. Donc, da ngay ñëw si objet et on va venir ici sur générer un code QR. waaye générer un code QR mën nga defar sa hyperlien web comme ça hyperlien web nga defar nga contrôle C contrôle V nga copier coller lien bi nga bëgg def ko comme QR quoi moom ngay copier nga coller ko fii et vous allez faire OK waaye boo defee OK après da ngay gis suma tracé da ngay am benn code QR bi boo ko scanner da ngay dem si foofu noonu à travers lien bi quoi sur Google donc on va enlever ça pour voir autre. Donc bu ñëwee aussi ñu def objet créer un code QR bu ñu ñëwee au lieu que ñu jël hyperlien web ñu jël texte et bruit on va faire copier coller CTRL C CTRL V et ici dans les couleurs on peut changer aussi la couleur mën nañu jël noir blanc couleur bu la neex mën nga ko changer mën nga personnaliser aussi couleur bi en faisant double clic ici ça ne veut pas. Donc on peut changer les couleurs ici après ngay def OK donc bu defee OK da ngay gis code QR léegi bu noir la am vous voyez si ici su ma ko cliquer aussi c'est la même chose dama yóbbu si moo ko pas bu ma cliquer mais su ma ko scanner dama yóbbu si directement ak li ma ko boole waaye mais bu si nekk dafa am lu mu ànd ak quoi exemple objet code QR ici c'est texte et bruit ici c'est hyperlien et ici c'est pour des messages envoyer un message waaye fii da ngay dugal numéro téléphone on va voir 76 684 26 42 numéro univers graphique et message waaye bonjour ici su ma defee OK mën na changer aussi couleur bi comme d'habitude et aussi su ma defee OK waaye bu ko kenn scanner su ko kenn scanner directement damay envoyer si sama numéro boobu noonu bonjour waaye boo ko scanner directement damay envoyer bonjour si sama numéro bii nii waaye comme ça day am contact yow directement quoi au lieu que mu bind numéro téléphone am di la envoyer message il suffit que mu scanner fii rek mu daal wax bonjour après bonjour bi day ñëw ñu continuer seen conversation waaye c'est pratique et aussi am na beneen bu gën a neex mooy objet ñu jël générer un code QR et ici message li ñëwoon sànq courriel électronique ici comme vous le voyez da ngay gis sa adresse mail ngay def fii nii Ondiaye 10 mango @gmail.com vous voyez après objet bi nga bind objet demande yaa xool la neex quoi objet message nga bind li nga bëgg a bind bonjour
waaye après nga changer couleur bi et ma def ko couleur bi exemple tey ma def ok su ñëwee su ma jëlee code bi ma def ko installé ko sama compte ci sama carte yi may defar waaye li ànd ak code bi nii moom mooy affiché chaque jour à chaque fois su kenn scanner damay envoyé benn message à travers mon adresse mail lan la si bind demande bonjour voilà demande bonjour yaa xool la neex nga bind ko si après nga insérer foofu sa code QR léegi da lay wax da lay li nga bind fii lu lay envoyé directement ak sama adresse mail ça veut dire ici boo leen ko scanner yéen damay wax bonjour après mu envoyé ma sama adresse mail directement bonjour quoi waaye yow doo fa nekk di bind ay adresse mail onjaay xaw ma lan après nga ñëw bind demande bi lépp bind naa ko pare da ngay ñëw rek nga scanner damay envoyé message directement bonjour voilà et ici am na beneen bu gën a cool on va enlever ça objet et générer un QRL et ici ban moo des en carte de visite voilà carte de visite ici mën nga insérer mën nga defar benn adresse benn code QRL boo xamante ne nii c'est une carte de visite nga insérer ko si sa ay dossier sa ay fichier et quelque chose comme ça vous voyez on va écrire prénom Ndiaye nom créateur titre ma bind en en titre quoi la clé du numérique exemple la clé du monde numérique et numéro de téléphone je vais faire 76 684 26 42 on va répéter le même numéro 76 684 26 42 et ici adresse mail on va faire ondiaye 10 arobase gmail.com voyez et l'URL on fait CTRL V donc copier woon sama URL chaîne YouTube moo tax ma def ko fii et ici société nga bind la neex adresse ville état yaa xool la neex nga bind ko code postal pays waaye yow yaa xool la neex nga bind ko après nga def ok mais mën nga changer aussi couleur bi ba pare bala nga def ok nga def sa code QR après nga tracé voilà ici on a notre code QR su ma ko cliquer su ma ku ko scanner information yi nii lay jot directement même yéen boo leen ko scanner en face de moi si sama machine exemple nii da ngeen jot même information yi ma def nii voilà même information yi yëpp ñoom ñooy ñëw ça veut dire da lay wax exactement fan la nekk. waaye donc c'est très pratique lii leen indiloon tey ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ànd ak ñun leen wax fekkee abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like di commenter pour gën ñu mën a yokk doole incha allah et aussi masterclass yi jeexagul danañ ñëwaat ak yeneen masterclass yi dàq yéen donc on se donne rendez-vous pour la prochaine fois merci